gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie 21 ñu tàmbali xabaar du ci Mouhalim Info comme ni ñu ko fi ñu ko baaxoo tàmbali rek muy tolluwaay bande de Gaza nga xam ne waxtu wu nekk rek Israël ña ngay wéy di fa def ay ñaawteef yu jéggi dayoo di fa faat ay bakkan faat goo xam ne jéggi na dayoo ci ay warab yu wute tey jii bu ñu sukkandikoo ci kër sa xabaar yu Al Jazeera faataat nañ fa ay bakkan am na ci barab boo xam ne ña ngi koy wax Al Janina nag ma nga ca barrage bu Rafah muy frontière diggante Égypte ak bande de Gaza foofee juróom ci ay nit faataat nañ fa maanaam juróomi bakkan faataat nañ fa tey jii am itam ñu am ay gaañu Israël ci boppam ñu daal di bombardé benn kër foofee faneen itam foo xam ne itam Al Jazeera waxaat nañ ne ay bakkan rotaat nañu fa ba tey ca bande de Gaza foofu nee ñu 29 personnes ñu ci daal di faatu ñaar fukk ak juróom-ñeent jaare ci bombardement yu réewum Israël ci beneen barab bii yoon ma ngi ca centre bu bande de Gaza yemuñ ci de am na itam beneen barab boo xam ne 12 personnes la ñu wax fukk ak ñaar yu faatu ak ñu am ay gaañu yu xaw a takku yoo xam ne loolu kon nee ñu wala bokk waaw hôpital bu Al Aqsa moo daal di xam ne kon jot na fukk ak ñaar yu faatu ak ay ñu am ay gaañu tey jii foofu ca bande de Gaza ginnaaw bombardement yu armée bu réewum Israël loolu yi di firndeel ne kon bande de Gaza ma ngay wéy di tar Israël wéy di fa faat ay bakkan foofu ca bande de Gaza itam kilifa ya fa nekk xam nañ ne fi mu ne nii moom ñoo ngi ci ak xiif dëgg maanaam daal li ñuy wax famine actuellement moo fa am gu jéggi dayoo sax bureau des médias du gouvernement de Gaza ñoo ko xam ne fi mu ne nii moom famine bi muy xiif gi mu ngay gën di jéggi dayoo ci bande de Gaza fi nga xam ne ña nga dëgmal jamono ji li nga xam ne moo di mois de Ramadan bi nga xam ne ñu ngi ko dëgmal te foofee ay jullit nekk fa war a waajal weeru koor wi ba tey bu ñu sukkandikoo ci directeur des médias gouvernementaux à Gaza moo daal di xam ne ci Al Jazeera wax daal lu depuis fukki fan ak léegi nee na juróom-ñeenti camion aide humanitaire képp moo dugg ca bande de Gaza gépp fukki fan ak maanaam ci fukki fan boobaak léegi maanaam ci fukki fan yi mujj yi ñu génn juróom-ñeenti camion képp ci wàllum aide humanitaire moo dugg ci bande de Gaza gi yëpp daanaka boo dee xool mooy kon bis bu set benn camion ci koo xam ne la fa nekk ci aw askan ëpp na 2 millions di dund gu jéggi dayoo amuñu fu ñu nekk ñu di leen daal fitnaal ñuy daw jigee fee daw jigee dem fee Israël noonu yi bon yi di wéy di ko def foofe ca bande de Gaza teewul nag ñoom ñooy itam mbir mi ma ngi wéy di tar ci seen côté ndax waa Hamas itam ñoom seetaanuñu benn yoon waa Israël di def la leen neex ñoom ak waa jihad islamique waa Hamas brigade Al Qassam wax ni jot nañoo daal ciblé waat tey jii benn force israélienne boo xam ne daal ci ab embuscade lañ leen daal di daal teertoo daal lañ di daal dafa ci benn ndëgg sërëx boo xam ne ma nga amee ca Kaabu Jenin bañ fa doon dugg métti na ci ñoom lool. ba tey brigade Al Qassam waxaat faneen foo xam itam waxaat nañ lool def nañ ko ci ndëgg sërëx wala boog fitnaal nañ ko soldat yi réewum Israël te loolee moo di xaar ñu ñëw ci xabaar bi. Al Qassam wax na itam daal dinañu yàq benn véhicule oto boo xam ne da doon transporter ay soldats yu réewum Israël bi yoon ñu ngi ko defee ci fa ñuy wax quartier bi ñuy wax Zaytoun nekk ci bande de Gaza ab oto bopp daf doon transporter ay soldats yu réewum Israël ñu daal leen di defal benn embuscade mu jural leen ay jafe-jafe waaye itam ba tey ñoom ñi nga xam ne ñoo di Al Qassam waxaat faneen ne daal dinañuy exploser benn jumtuwaay de guerre wala jumtuwaay de guerre boo xam ne kon. daal dinañuy explosé benn jumtuwaay de guerre bopp dañ ko def contre force yu CNC boo ko déggee mooy contre militaire yi réewum Israël yoo xam ne jumtuwaay de guerre boobee toll ki juróom benn soldat yi réewum Israël ña nga ca woon ma nga amee ca Khan Yunus am na ñu faatu am na itam ñu am ay gaañu loolu itam bokk ci xabaar du ci Mouhalim Info ñi nga xam itam ñoo di brigade al Quds boo ko déggee moo di ñii di waa jihad islamique itam ñoom nañ tey jii seen xeexkat yi jot nañoo jàmmaarloog soldat yi réewum Israël ca barab bu ñuy wax Saytuun ba tey ca bande de Gaza mu jur ñoo am ay gaañu itam am itam ñoo xam ne faatu nañu loolu yi méngoo nag li waa Israël xam ne tey jii ne daal ci dernière 24 heures yi lu toll ci 22 soldats yi réewum Israël ñenn ñi dee officier ñenn ñi dee soldat ñii faat nañu leen ñii ñu gaañ leen ca bande de Gaza jaarake dernière 24 heures yi muy ñaar fukk ak ñeenti waxtu yi ñu mujjee génn
loolu kon daal di yóbbu ci li mu soldats yi réewum Israël yi am ay gaañu-gaañu bi guerre bi tàmbalee mu toll ci 2984 daanaka lu jege ñetti junni yi soldats yi réewum Israël kon faat nañ wala am nañuy gaañu-gaañu bi guerre bi tàmbalee léegi am itam lu jege juróom benn téeméer yoo xam ne faatu nanu ci. ba tey ci guerre bi ci Israël auditeurs yi Mouhalim Info tar gim tar ki ñoom ci wàllum koom nga xam ne diis na gann ki ñoom diwul na itam semence ba ci réewum Israël daal di yokku lu toll ci daal mois de janvier bi gis nañ daal ak yokkute gu toll ci 4,3% am na ci par rapport ak ci weeru décembre yu ñu génn mi ngi woon 3,1% fi ñu ni ko dem na ci 3,4% ci li ko tàmbalee décembre maanaam ci diggante li ko tàmbalee décembre ba janvier ak yokkute bu tar am na ci mois de janvier bi rek nañu semence bi daal dina yokk toll ci 11000 personnes fukki junni ak benn yoo xam ne amuñu liggéey fa ca réewum Israël li ko waral nag mooy daal wàllum koom-koom crise ci wàllum koom-koom boo xam ne ñu ngi koy dund gu tar a tar guerre bu tar bi am ca bande de Gaza auditeurs yi Mouhalim Info waraloon na waa Égypte ñoom daal waxoon jubboon te itam yóbbuwaatoon beneen résolution ca conseil de sécurité bu mbootaayu xeet yi muy Nations Unies ngir bëgg ñu daal di amal cessez-le-feu Amérique jaar na fam daan jaar daal di utiliser waat droit de veto gàntal ko loolu nag waral na waa Hamas daal di réagir wax ne Amérique day nañu xam ne lépp lu am ci bande de Gaza ñoom responsable lañu ci mbir mi kenn mën leen cee génne ndax saa yoo xamee ne bëgg nañoo amal cessez-le-feu ci bande de Gaza rek ngir faar gi ñuy faral askan wi fitnaal gi leen fitnaal ñu taxaw jàppale waa Israël ne du ci dal kon beneen cessez-le-feu boo xam ne daal proposé waatoon nañu ko ab résolution boo xam ne Égypte ñoo koy baatoon foofu Amérique kon jaar na fam daan jaar daal di koy gàllankooraat waa Hamas jàpp ne Joe Biden ak administration am kon lii am ca bande de Gaza ñoom seen loxo taq na ci directement kenn mënu leen cee génne ki toogal Qatar ca Nations Unies mbootaay xeet yi daal nee na ñun moom ñi ngi rejeté fermement d'accord ñu benn yoon ca intervention militaire bi nga xam ne waa Israël bëgg nañ ko amal foofee ca port bu barrage bu Rafah ak itam di jéem a déplacer nit ña fa nekk par force ngir ñu jóge fa comme ni ñu koy defee Israël barab bu ñu bëgg a attaqué ca bande de Gaza rek dañuy njëkkee wax askano fa dëkk ñu daal di fay jóge jàpp leen ne Israël ñoom la ñu bëgg mooy laata ñoom daal ne ci mois de Ramadan bii muy weeru koor yi dëdmal dañuy bàyyi ba weeru koor tàmbali ñu attaqué barrage bu Rafah foofee nga xam ne day fekk ñoom waa Hamas lépp ñoom dañu nekk ci ak koor ndax ay jurit lañu Israël bëgg a profité ci koor gi ngir attaqué barrage bu Rafah Qatar nag ñoom ne ñu d'accorduñ ci tey d'accorduñ ci ëllëg ricéri Mouhalim fa ñu jeexale wala bokk laataa loolu ñu wax ci kaddu yoo xam ne ministre israélien de défense daka daal di yëkkati moom kaddu day waar nag la wax mu wax ne daal jëllu si waatu jàmm ci diggante Israël ak waa Hamas tëkkuwul ci mboolem otage yi ñu jàpp ñu daal di leen di bàyyi déedéet moom daal neen dellu si waatu Israël ak Hamas dépendre ci lu may ñu daal di nag maîtriser daal di détruire complètement waa Hamas loolu mooy lañ bëgg seen objectif loolu la waaye duwul ne daal bu ñanu jàpp muy otage bu ñu leen delloosee rek kon jàmm de mën a am seen diggante nee loolu taxul leen daal loolu du seen objectif loolu mu wax nag Yair Lapid mi jiite opposition bi foofu daal dinay jàpp ne déclaration bu doy waar la bu ñaaw la bu jéggi dayoo maa ngi koy naqarlu kaddu yooyu nag ki jiite wàllum finance te réewum Israël moo ko daal di xam ne ñu jeexale ci waa Hawsiyoona yi Ansaarullah yoo xam ne kon dañoo daal di attaqué pour la première fois bu ñu sukkandikoo ci benn responsable américaine benn navire militaire bu Amérique jaare ko ci benn missile anti navire la ñuy utiliser benn missile anti navire la waa Hawsiyoona utiliser attaqué ci benn navire militaire boo xam Amérique ñoo ko daal di moom ki jamono joo xam itam Amérique itam ñoom dañoo ànd ak waa Britannique muy waa Angleterre daal di leen di attaqué ñoom ñoo ngi di waa Ansaarullah daal di fayu yemuñ ci itam bu ñu sukkandikoo ci ki yor kaddu Ansaarullah porte-parole bi itam daal di ne wax daal ñoom daal di nañuy attaqué benn navire benn bateau boo xam ne waa Israël ñoo ko daal di moom bateau bi ñuy wax MSC boo xam ne dañ ko daal di attaqué ci Bahrul Ahmar daal di koy indil gàllankoor ñoom waa Ansaarullah kon defaat nañu ko loolu di firndeel la kon ñoom waa Ansaarullah ña nga ca la ñu nekkoon ba léegi daal ne malgré Amérique mi ngi wéy di leen attaqué ko bombardé terewul fa ñu nekkoon la ñu nekk mooy du ñu bàyyi mukk di gàllankoor Bahrul Ahmar ci bépp bateau bu fa jaar. gaay di dem Europe ñii di dem ay Suisse ak ay Allemagne man dama teg réewum tubaab yëpp di dem ay Afghanistan ay Israël ay Iran Irak teere Tanzanie